شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه niñ ko baax a waxee rek afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha sunu borom wax gi mu wax ne téere bi yàlla bi ñun lan moo dox sunu diggante ak di ko jéem a seetantal di xool lu mu ciy wax ak lu tax mu koy wax ak luñ ci mën a jàngate wala sunu xol yi des koo xombee loolu nag day tiital nit ku nekk rek bu gëjee seetantal alxuraan ba mu gëj a déglu fuñ koy seetantale mën naa njort ne xoolam dara da ci sikk kon weer wi di weeru alxuraan bu dikkee koor lu sàggante gi bari bu ciy xaj rek ju ko ci jéem di xajal ñu nar a jàng seetantal benn aay comme ni ma koy waxee boo xam ne benn saar boo xam ne sunu borom wax na ci lu bari luñ mën a jàng nettali na ci itam lu bari leeral ci tamit ñu bari muy suratu tawba muy saar woo xam ne bokk na ci benn laxa la ci saar yi nga xam ne du bismillahi rahmaani rahim waaye comme saar la boo xam ne daa ñëw di renégocier ay contrat te boroom xam-xam yi wax nañ ne bu njëkk arab yi buñ daan renégocier ay contrat daawuñ wax bismillahi rahmaani rahim wala kon dawuñ ko tàmbalee ci lu sedd daal dañuy dikk rek wax li leen tax a jóg te alxuraan wàcc foofu bokk na ci mbir yu bari yu nit ñi wax ne moo tey mu am bismillaahi rahmaani rahiim waaye loolu day mel ne du solo si waxtaan yi loolu xam ne mu fassiru ne yi ñi tafsir ñoo koy waxtaane waaye kon ñun ñuy seetantal moom li am solo mooy rek li ñuy seetantale ci saar bi sunu borom tàmbalee ko ci sunu borom tàmbalee ko ci baraatum minallahi wa rasulihi ila alladhina haahadtum minal musrikiina yàlla sunu borom daa door rek ne set na wicc ci moom yàlla defu ko itam moom kese waaye da ko ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñi nga xam ne amoon nañoon ñoom ay contrat ci ñi nga xam ne ay musrikiina lañ mais renégocier bi yépp nag dina ko teg ci yoon sunu borom ne dina ko teg ci yoon du jékki-jékki rek def leen nañ ko defoon loolu dinañ ci ñëw kon baraatun minallahi wa rasuli yàlla pare na ak yonenteem ñi nga xam ne dafa amoon ak ñoom ay kóllëre daa am lu mu kóllërante woon ak ñoom ci ñi nga xam ne ay bokkaalekat yi sunu borom lañ dañoo wutal yàlla ndent fasiixu fil ard ne leen man ngeen a dox nag ci kaw suuf arbaata ashurin 4 mois mu ne ñeenti weer yi man ngeen a dox ci biir suufu biir màkk waaye waalamu annakum xayra mu'jizillah waaye na ngeen xam ne délai bi ñu leen jox pour ngeen génn màkk yéen ñi nga xam ne ay bokkaale kan ngeen bu ngeen ci jéemee def ay pexeek di jéem a dajalewaat ay forsook di jéem a dajalewaat ay armook ngir buñ ca eggee ngeen résister waat contre sunu borom tabaaraka wa taala da ngeen xam ne yàlla mënu leen koo të te wa anna allaha muxsil kaafiriin ku fi torox te yéefar moo la toroxal léegi nag bi may wax nee naa yàlla dane defuñu leen na ngeen ñu defoon xam nga lii li ko waral mooy yàlla jékki-jékki set ci ñoom ne ñu génn fi nga xam ne mooy Màkka jar nay leeral ndax sunu borom du tooñ ñoom ci njëlbeen ñi nga xam ne ay bokkaalekat yàlla lañ ñoo diminué woon kaaba gi def fa seeni xërëm di ko jaamu di ko tere jullit ñi sallallahu alayhi wa sallam sax mas naa gént ne day dem Màkka aji jóg ànd ak saxaaba yi dem ba ci yoon bi ñu doogale ko ne ko doo fi dugg mu ne leen xañ na kon du ren mën naa am déwén la daal di wàññiku ay coow yu bari ya fa xew
xëy na mu fassiru nañ yaatal nañ ci waaye ñu tere yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kaaba gi di ko tere jullit ñi di fa àjj nu mu leen neexee léegi nag loolu bi mu demee ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag jamono wëlbatiku ba mu ëpp doole ndax képp koy jaay doole rek bul mën nga koy xalaataale mën nga koy jaay doole nu mu la neexee mais dal xalaat ne yàlla mën naa wëlbatiku waat doole ji nekk ci moom su boobaa bu fekkee kooku amul yërmaande mën naa fayoo comme ni nga ko defee ndax bañ leen di génne màkk xam nga ñoom dañ leen a génne woon màkk bi ñu génne yëfa jullit di màkk seen alal sax dañ ko faa bàyyi maanaam likki la nga liggéeyoon la nga commerce woon sa fond sa capital yëpp génn tëjut génn amul taxaw waaye yàlla bi leen yonente bi jekkoo sunu borom da ko wax ne ko may leen 4 mois ñu dajale seeni bagages comme 4 mois moom délai bu baax la fasiihu fil ardi arba'ata ashhurin moo tax nit ñi dañ bu ñu doon seetal alxuraan dañ ci jànge may nit délai jàngoro jiñ ci tuddoon Covid-19 kenn ci njiit yi nekk Afrique du Sud dama seetaan mu joxe délai ne bu jotee ku nekk fa nga nekk na nga fa toog ndax kenn du génn waaye ñun bu ñu jëloon suñu réew rek dañoo xëy rek amul délai ne ginnaaw suba ku nekk fa nga nekk bu fa génn am ñoo xam ne dañoo ne woon ci àll bi yor ay moto seen moto yi dañ ko mujj sànni ngir mën a rawale seen bopp bala leen heure boobu fekk ci àll bi am ñoo xam ne seen oto yàqu na ci am ñoo xam ne agressé nañ am ñoo xam ne nanga dañ seen àll ndax délai bi mayu leen ñu dox seen i yitte wàññi ko am ñoo xam ne sax fañ toogoon bëgguñu faa toog parce que délai bi moo leen tënk kon délai bu ñu dee seetantal alxuraan fii li am solo la mooy nit di may mbir yi temps foofu nag dinaa fi seetantaale benn mbir mooy wala ma leeral fi benn mbir du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bëgg a fayu maanaam ñoom dañ koo mayutoon délai dañ koo génne woon non ñoom dafa am luñ def loo xam ne li jaadu mooy ñu sori kaaba gi bokkaalekat yi dañ doon wër kaaba gi comme ñun niñ koy wëree nii mais am ci ñoom ñu ne ñun dañoo jox cër kaaba gi buñ koy wër duñ sol tubéy duñ sol mbubb maanaam yaramu neen lañu di wër kaaba gi ndax nee nañ ñoom seen yëre yi ñu may yàlla du xalaatuñ cee wër kaaba gi borom xam ne prétexte bii nag moo tax yónnente bi nag aj googu demul ak gi mu leen gi baraatun di wàcc demul waaye dafa yónni Ababacar ndax bëggu la bokk ak ñoom aj gi tey ñu def yaramu neen di wër kaaba gi mais bu ne leen bu ne nag bu ngeen demee ngeen jàngal leen suuratul Baraa wan leen nag moom déwén moom du ngeen fi aje moom wala ci seeni néew ngeen di jaar ndax jëf jooju ñu doon jëf mu may leen délai ba bañ ci eggee tamit mu ne su ko bañ a respecté ndax yàlla li mu ci def xayra mu wax gisil la maanaam boo bëgg a respecté délai mën nga tëddoomu aadama ji waaye doo tëdd suñu borom yàlla yokk wér président bi fi nekkoon waxoon ci télé bi ne moom délai bi mu am ngir jiite ñu ñaari mandat la yàlla amul du solo constitution du solo ci moom waaye li solo moom ci jëmmam wax na ko ñu dem ba egg fa mu ne day jéggi délai bi ay nit faatu yépp mais ñu dem conseil constitutionnel candidature am jàll kon moom am na opportunité pour jéggi délai bi ndax loolu rek moo ko teewoon mu jéggi délai bi mooy wër bokk na mais délai bi ba mu ci eggee sunu borom daa réagir daal di tànn keneen ci kawam nga xam ne daa mujj rek ñaaw ci xare bi am na koo xam ne fii sunu réew yi soriwuñ ci Afrique moom bi mu dikkee jéggi na délai bi maanaam fexe na ba dikkaat nekk candidature jéggi délai bi dem mais benn at lañ ci teg rek ñu coup d'état kon ñu ëpp ci ñuy jéggi ay délai léeg-léeg dañu fàtte ne sunu borom day intervenir ci délai yooyu nga xam ne ñu ngi koy jéggi te waxante woon koog nit ñi kon wa aadaanu min allahi wa rasulihi ila nnaasi yowma alxajji al akbari an allaha bari'um min almusrikin wa rasuluhu kon bisu aj màkk bi ñu baaxoo di def bu tey jii ci la ñu bind benn communiqué wa azanu min allahi wa rasulihi ci la communiqué bàyyee ci yàlla ak yonente bi ne leen tey jii di bisu màkk bi ci laa jëlee décision bépp contrat bu ñu seqoon ñu waxtaane waat ko léegi fii ak ñeenti weer ngeen génn mais nag fa in tubtum fa huwa xayrun lakum bu fekkee
yéefar yi li ñu doon def di wër kaaba gi ci yaramu neen di jël yàlla di ko wutal ndend di wut ay yàlla di teg bu fekkee tuub ngeen ko moo gën ci yéen boobaa moom garaawul kenn du leen génn da ngeen di toog fii continuer waaye nag wa in tawalaytum fa alamu annakum xayru mu'jizillah bu fekkee nag yéen nanguwu leen wan dellu ginnaaw ci li ngeen nekk boobaa di ngeen xam ne tawu leen seen borom wa basir alladina kafaru bi azabin alim ne ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bégaleel mooy xuppal ci ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla boobu mbugal yoo xam ne yu metti yu nekk ci seen kanam comme nag daa am ñoo xam ne contrat bi ñu seqoon ak yonente bi respecté nañ ko kon mooy doonuñu woon nekk ci kaawa gi di xëj di summi koy def ay yaramu neen déwuñu woon wax ak yonente bi lii ndax yonente bi yàgg naa signé ay nit ay contrat ñu dikk war ko rawatina yahudi léegi nag mu daal di alxuraan daal di seetewaat ñeneen xanaa ma bañ a guddal audio bi ngir ma ñëw ci ñeneen ñi yàlla seetewaat ci contrat bi nga xam ne yonente bi mi ngi koy renégocier mu ne ilal lazina ahadtum minal musrikin ñi nga xam ne nag kóllërante nga ñoom te teewul ay moykati yàlla lañ suma lam yanquzukum shay'an walam yusaaxiru alaykum ahadun fa attimu ilayhim xahdahum ila muddatihim inna allaha yuhibbul muttaqin mooy ñi nga xam ne yéen ak yum da ngeen a amoon benn contrat maanaam kóllëre gi ngeen siñewante woon mooy kóllëre gi mooy dëkkoo nekk ci jàmm yooyu te ñoom suma lam yanquzukum shay'an walam yusaaxiru dara wàññiwuñ ko ci maanaam respecté nañ contrat bi ndeysaan ma gis benn contrat location ma liirlu ko ñu ne contrat bi heure bu jeexee 3 mois la mais dañ koy renouveler automatiquement bu fekkee sàmmante nga ak contrat bi waaw bu fekkee yow mi luyee sàmmante nga ak contrat bi bu contrat bi jeexee dañ koy renouveler wax ji rek sama xel dem ci aaya bi ma xam ne ñëpp suñu borom la ñu copier rek mooy nit ñoom bu fekkee li nga xam ne sàmmante nañoo ak moom liñ ko lërante woon wàññiwuñ ci dara boobaa na ngeen leen bàyyi ba contrat bi jeex boobaa nag ñu doog a génn fa atimu ilayhim ahdahum ila muddatihim inna allaha yuhibbul muttaqin moo tax yenn saa yi buñ jub setantal alxuraan léegi nag loolu la sunu borom décision yi la sunu borom jël mooy xëy na jël décision ne mook yahudi yi jéeg bokkaalekat yi contrat bi ñu seet kon jeex na mu bind communiqué ne léegi nañ génn Màkka mais may na leen 3 mois may na leen 4 mois 4 mois yi nag bu fekkee jàpp nañ ne mën nañ cee dajalewaat doole pour riposte ci kaw mi ngi leen di xaar waaye ñi nga xam ne nag ñoom contrat bi ñu seqante woon ak moom kóllëre googu yàquñ ci dara pas 4 mois mais ñoom nañ bàyyi ba contrat bi jeex ku ci tuub baax na ku ci tuubut ngeen may leen foofu kon mën nañoo yem foofu ba suba ñu doog a seetantal nag bu ñu eggee ci délai bi maanaam délai bi sunu borom di joxe ne ci la mandat bi jeex buñ ci eggee te respecté wuñ ko mooy fa isan salaxal asxarul xurum léegi bu ñu eggee foofu nag te respecté wuñ ko yan réaction la sunu borom def ndax foofu ay aayaat dafay nekk yoo xam ne lii ma leeral nii da cee am solo ndax daa jur ay coow ay nit ñi ay yéefar yu ko dagg bind sànni nde gis ngeen jullit yi li ñuy wax ci yéefar yi gis ngeen jullit ñi dañoo bëgg a rey yéefar yi dànkam fekk ne loolu lépp daa am lu ko jiitu mooy li nga xam ne moo nar a ñëw bu ñu ko sunu borom mayee suba mooy bu fekkee lii nga xam ne mooy délai yi nga xam ne yàlla ak bu yónenteem jox nañ ko bu fekkee respecté wuñ ko yan réaction la ñu def li ci dëng nag xañ na xam-xam bu gàtt bi ak ñàkk leer gi li ci jub baaxub sunu borom la in uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin
من الهدى والفرقان